أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا حدوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet yu Xéweul TV ñoo ngi leen di nuyu tey nuyu waa kër gi yëpp nag di leen ñaanal jàmm di nuyu mbokki réew mi ak butim réew ak mboolem kuy topp chaîne bi nga xam ne mooy Xéweul TV ñu ngi lay nuyu nuyub lislaam di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi jiital nag ci nuyoo boobu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. waaye ñoo ngi nuyu tey siyaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke di ko ñaanal ak yàgg fi ak wér. waaye ñoo ngi nuyu itam mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem kuy dégg sunu kàddu nuyoo boobu nag day jàll ba ci ki nga xam ni moom lañ feggool di ànd ak moom jotaay bii muy borom xam-xam bi ñëpp xam di Serigne Saliou Samb Serigne Saliou maa ngi lay nuyu te di la siyaare tey jii ci sunu juróom-benneelu jotaay muy numéro 5 ci cëy Serigne Touba. numéro 6 muy juróom-benneelu jotaay. wallaay ndeysaan ci cëy Serigne Touba. di la siyaare tey ñaan sunu nuyoo fekk la ci jàmm. amiin ak mboolem ko bokkal. ak mboolem ku lay déglu. amiin ma jox la kon nga nuyoo mbokk yi. ahasanil baaxi min ashaytaani hinda mamarriya wa fi awtaani ibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allati sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihil muqaddamati rabbiya washrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim dulamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñi topp seen bii di Xéweul TV noo ngi leen di nuyuwaat di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyoo nag ci suñ juróom-benneelu jotaay ci cey Serigne Touba noo ngi jiital nag ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. amiin yeggale naal yim naal yëpp ba naal yeneen yeggale ko ci barkeb Serigne Touba. noonu lañ koy ñaanal it Serigne Cheikh Ahmadou Mbackeem Serigne Saliou ak mboolem njabootug Serigne Saliou gépp ak njabootug Serigne Touba gépp Boubacar ñu ngi lay fay am nuyoo tey santaat borom Touba ci bokkaat ak yow jotaay bi di rafetloo ti sab xam-xam ni ko ñëpp rafetloo tey ñaanaat yàlla dooli la xam-xam dooli la wér ak sagu ba li nga yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp nga yeggale ko ci sa coobare benn ndog bañ cee am ci barkeb Serigne Touba. allahumma amiin Serigne Saliou jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. ñi ngi ñaan itam mboolem ñaan yi fi ñaan yëpp ñu maase ko bokk ñun ñëpp. incha allahu rabbi. Serigne Saliou ñu dugg ci cëy gi nag tey. dellu seeti nanu de. ci sunu 6e numéro. juróom-benneelu jotaay. ci cëy Serigne Touba. ci cëy Serigne Touba ji. cëy gi nag tey Serigne Saliou daa ñëw ci diggante Serigne Touba ak Touba. diggante Serigne Touba ak Touba. muy cëy goo xam ne cëy gu rëy la. moom de xanaa ay cëy la boole moom. waa maanaam diggante Serigne Touba ak Touba moom ay cëy la boole. ay cëy. ndax Serigne Touba wax na ci diggam ak Touba ay wax yoo xam ne. ba léegi mi ngi nii ci pénc mi. moo ngi nii. waaw jaaxal ñëpp nag. mu jur ci yu bari. bii nag yemul ci jaaxal jullit ñi. ak nit ñi. waaye daa yegg ci jaaxal ñenn ci murit ñi. ñenn ci murit yi. am na ñu ci am fit nag di ko waxtaane Serigne Saliou. wallaay waaye xam nga fu ñu koy waxtaane ca pénc ma déedéet. dañuy tëju ràpp di waxtaane li Serigne bi wax ci Touba xam nga lu tax. ngir doon gum doon cëy ak jaaxal gum jaaxal jànkat yi. te ragal nañ ko wax ca pénc ma am ko weddi. waaw mu jur histoire ngir dimbalee lool seen bopp loola. dañuy tëju ci ab néeg di wax ci wax yi Serigne Touba wax ci diggam ak Touba. tey nag ma bëggoon Serigne Saliou ñu ubbi jotaay bi. ndax Serigne Touba wax na ci diggam ak Touba wax yoo xam ne. day fekk lu jullit ñëpp bokk. jullit ñëpp.
nga xam ne ab yonent lu mu foor fi la ko bàyyi. alxuraan wax ci. alxuraan wax ci. sunna wax ci. wallaahi. yonent yëpp ñëw ànd ak alxuraan ak sunna coloo la. def ko domaine réservé. def ko domaine réservé wu sunu borom kenn du ci wax. wallaahi ndeysaan. Serigne Touba ñëw ànd ak alxuraan ak sunna coloo la ba noppi. daal di fël position nag di ci wax ci diggam ak Touba. wax ca loo xam ne ñëppay daal di tafsir nopp rek. nopp day dalu. wallaahi mu doon guleet. ñii naan cee xool góos. mooy waaraw gi. mooy ñi nga xam ne moom wóor na leen ni Sëriñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. waaw mooy ci waaw. waaye xamuñu nu mu doon nu mu demee. ak nu mu demee. dañ naan cey Sëriñ bi rek. cey Sëriñ Tuubaa tey waaru rek. te daanu. joxe seen alal daal di jàll. wallaahi. am ci nag ñoo xam ne seenu cey moom. mooy ñaareelu cey gi rek. gaa yi daal ci gaa yi. léeg-léeg sax ñu boole ki si bi de cey gaa yi léeg-léeg ñu cey sin bi moom it nga xam ne léeg-léeg da nga xam ne du gaa yi. ndax da ngay jàng arab xam ne li sin bee ko wax. waaw lii moom te Sëriñ Tuubaa ay waxam daa neex. xam nga nooy mujjee. waaw kalaamu lawliyaa yi. waaw lastu afhamu. ana. waxum lii daal waxi wàllu bu waxi wàllu da ngay mujj far def sëñ bi wàllu yi rek. waaw da neexut a dégg ngay wax ndax doo xam noo koy def ndax da nga koy natt ci li nga xam ci alxuraan. waaw doo ko gis. natt ko ci li nga xam ci sunna. te doo ko gis te lu dul alxuraan ak sunna Imaam Malik dañuy ku dul waxi borom rawdatu bii. waaw daa am luñ cey jël. am luñ cay baax. mooy la nga ca xam ci alxuraan nga cey jël. ak sunna. loo xam ne gis nga ni dëpp wut ak alxuraan ak sunna. nga tege ko nee rek. mu ngoog. gaa yi nag dañ ko ciy natt ba sonn. wax yooyu nag ñu tege nee. lañ ubbi tey ak cëy. ndax wër ta tegu nee. waaw ndax dañ ko war a indi ci pénc bi. wallaahi ndeysaan. ndax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou. maa ngi la yëgal ni lim bëggul gaa yi xam ko. gas na ko suul. wallaay yii mu dugal ko ci gaal te du tijjeeku. yii mu dugal ko ci gaal yii mu bind ko ci biir géej gi. am ñoom sànni ca géej ga. ndax Sëñ Tuubaa gas nañ ko suul. xam sawara ba muy jëf fa fi. ñu dugal sëñ bi gas suul. mu bind fa ay xasida yoo xam ne diggam ak boromam la. fa la ko baax. yëm bind ca biir géej ga. diggam ak boromam la. yam sànni arasa kursi yu. ñu fay wëndeelu yooyu diggam ak boromam la. ak yi nga xam ne yàlla da ko yéegal. di ci dolli waa xadra ba. di ci dolli yonent yi ay daraja. di ci dolli xut bi te loolu it ci cëy yi la. cey la danañ ci yegg si. incha allah rabbi. yi génn nag mooy kon yi war a feeñ ci penc bi. yi nga xam ne amul lu mu cay làq. diggante Serigne Touba ak Touba. diggante Touba day Touba xam nga ni Serigne Touba wax na ci ay cey nag. Touba moom li ki Serigne Touba wax ci ay cey Boubacar. lu mat a waxtaane la ndax émission bi li ko tax a jóg mooy cey. cey yi rek. mooy yi nga xam ne Serigne Touba da koo wax mu jur ñaari cey. ceyu murid yi. mooy békki Serigne bi. cey Serigne Touba daal daanu mbëkk. jooy ay ceyu ñi nga xam ni ay jàngkat lanu tey seet mbir mu nekk ci liñ jàng. buñ ko xoolee nag gisuñu ko ci. waaw ciy gaa yi. caaxaan rek. jotaay bi ñooñu daal la ñëw ngir waxal tey. jotaay bi nag daa ñëw ngir wan leen ni Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax. alxuraan la sunna la. yaa dul xam nu mu doone alxuraan ba nu mu doone sunna. jotaay bi ñëw nag fas yéene di la laabire ci wax ju ne. noo koy déggee ci alxuraan. ak noo koy déggee ci sunna. kon nag ci Tuubaa yi. waaw waaye xam nga bu ma njëkk a rey. waaw dafa jékki-jékki na wax hajjatan liman bi dux fin irtada. wa xujjatan ala muxaalifin hada. Sëñ Tuubaa lu garaaw la def. aj da nga wax. aj màkk. balaa daraa xew moom. aj màkk moom du affaire gaa yi. aj màkk yónnente diglewu ko. wàll yu diglewu ko. gaa yi kay ab yonent yi kay dañ daan aji. dañ daan aji ndax ci ndigal yi lañ bokk. wax nga dëgg. xam nga aj ko digle. waaw yàlla borom bi subhanahu wa taala. borom jàmm yemul ci digle ko de. waaw sàkk barab buñ koy defee. waaw nga dëgg de. yemul ca barab ba. sàkk waxtu wuñ koy def. waaw yemul ca waxtu ba. sàkk melo wuñ koy defee. est-ce que. yooyu yëpp domaine mi def amu ci. lépp yàlla. ba noppi def ko muy fardul ayni ci képp ko xaman. la ilaha illallah. walillahi ala naasi. xajjul bayti. man istataa ilayhi sabila. tekke ni. dama ko wutali waxtoog heure ak melo ak jamono. loo foor sax doonub yeneen yàlla naa la wooteel. woowal ma gaa yi. waaw wa azin fi nnaasi bil xajji. yaatooka rijaalan. wa ala kulli daamirin. yaatiina min kulli fajjin. xamiqin wallaahi. nga xam ne aj suñ borom ma ko digle. ku ko man ci sa dund. farata la ci yow benn yoon. moom lillaahi rek la ci yàlla wax. musu koo wax tudd nit. wa atimul xajja. wal humrata. lillah. wallaahi. inna safa nag. wal marwata min shaa'irillaahi. fa man hajjal bayta aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima wa man tatawwaha khayran fa inna allaha shakirun halim al hajju ashhurun mahlumatun faman farada fihinna al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu allah wa tasawaddu fa inna khayra zadi taqwa wa taquni ya ulil albab laysa alaykum junahun an tabtahu fadlan min rabbikum fa isa afadatum min arafatin fazkurullaha inda al-masjidil haram wazkuruhu kama hadiyakum in kuntum min qablihi la min ad-dalin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna allaha ghafurur rahim dan fa isa khadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum wa aba'akum aw asada zikra fa min an-nas man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Boubacar ay yooyu yëpp suñu borom ay wax ci aj
di wax ni mu ko diglee. aj moom sama mbira. man mii maa ko diglee. keneen diglu ko. te ndigal li bàyyiwuma kenn koo xam ne sama jaam nga. te gëm ma te man ko teg naa ko si kaw. nooy li muy for daa aji. yonent yàlla Ibrahima daa aji. wallaahi. yonent yàlla Muusa. Yuusuf daa aji. maa ngi lay yëg ne yonent yàlla Muhammad mi gën ñëpp. daa aji. wallaahi ndeysaan. yëg nga ni Ababacar Omar Ousmane Ali yu doon aji. ñoom ñëpp dañoo aji ñëw toog tey ñaan yàlla nangu. tey ñaan yàlla nangu ko. Sëñ Tuubaa deful noonu aji ñëw ñaan yàlla nangu. xam nga sin mi mënoon naa ñëw bokk ci ndigal ni ñëpp ndax bokk na ci. waaw fonk na aj. jàngale na ko digle na ko téere boo jàng te sa wër subaan. Sëñ Tuubaa di la jàngal aj. te jàngal farata ya jawhar noonu. téere bu ne andi na ko ca. wallaahi di wax na nga xam ne noonu la ñuy aje. ak war may kaaba ga lu ne. noonu Sëñ Tuubaa ko jàngaleel boppam. daana ñaan sax yàlla ne ko may ma aji. ba daan ko boobu ko mënta may ci jëmm may ma ko ma aji ci sama xol. donte am naa ci ngant. wallaahi ndeysaan. ndax siixa gis mii la wax. an siyaaratihi sama jëmm gàllankoor na waaye sama xol mus faa jug. kon li Alxuraan wax. sunna wax ko. sëñ bi daa jël goppam. bay ko ba mu leer. daan ne fii la yoon wi. daan ne fii. na ngeen xam ne mooy yoon ni xam lu ci gën a garaaw. waaw yàlla dana yónente bi yow laay jàngal aj. ngir nga jàngal ko gaa yi. ban xam ne du domeenu mbindeef. aj moom sama mbir la. moo tax yónente bi ne xusu. bii manasikakum. jële leen ci man ni ngeen di aje. nga xam ne aj moom yëfi yàlla. kon fi ne du nu mu neex rek nga aje. du lu la neex aj de. mu xaraam moom mën nañ ci aja. déedéet yàlla da ko wutal aji ba ashurun mahlumaat daa am ay weeri boppam. kon fi ne sëxbaan kenn mënu ci. jékki-jékki rek barax lu ñëw nga ne naa aji. déedéet doo am aj. looy am kon. déedéet ku tukki boo ko tuddewul umra wayaas lay doon. wax nga dëgg. fi ne boo demoon baraxlu la ñuy def aj lépp nga def ko. te jublu ci aj. da ngaa wayaasi. ay tukki daal nga def yow da ngaa safaru rek. yàlla da koo moom nee naa la bu wutal ko waxtu ak heure ak bis ak jamono fu ñu koy defee. waaye xam nga lu Sëñ Tuubaa wax ci Tuubaa moom. yow mi nga xam ni amoo loo ajee ci man gi. waaw nee na jërutul ngay paas nag di dem ba màkk day sooy. nga ne ko mu ne yow mi nga xam ne yàlla dogal am nga ngànt. waaw maa ngi lay yëgal sama dëkk bii di Touba. boo fi yegsee ndànk te léegi APS am na. waaw léegi day moom Sëñ Saal daanaka waxtu nga àgg. waxtu nga yegsi. nee na boo yegsee ba dugg si Touba yéeneel aj am nga aj. cey yi Sëñ Touba. loolu cey la. waaw cey la nag cey Sëñ Touba. fi mu toll nii murid neen cey Sëñ Touba. waa jaa ngay daanu moom. cey Sëñ Touba daal kay amul morom. nga dégg ko ne mais la consulat cey aj Makka nga naan ay. kafe gam doon naan sa arrêté. waaw xajjatan te Sëñ Tuubaa nee na ku lott ci defe noonee Makka. waaw ñëwal ki sama dëkk bii di Touba. te Sëñ Tuubaa moom waaw. boo yegsee ki sama dëkk bii di Touba. moom daal aj tax laa jug. moom daal cey Sëñ Tuubaa rek. nee na am nga aj. xam nga ceye ngo. waaw fii moom fii moom gis naa ni ñi am ngànt la wax. ñi am ngànt. waaw waaye fii ne xam nga lu ñu ko teg. xajjoo ilayya. xajjoo moom gaa yëpp takk seeni walis. xajloo xam nga fii nu amrin la aj ci leen. ni yàlla ne woon asin fi naas bil hajji. waaw digleel gaa yi aj si. waaw lu mel noonu la si bi def xajjoo aj si leen. gaa yëpp takk seeni bagage direction Makka. fas yéene pikiiru ji. waaw dem fële Makka. ñax ko ngir dem Makka. agence de voyage yi di xaar. si mi ne déet woote bii de jëmalewu ma ko Makka de. fu woote bi jëmm ni ilayya. walillahi ala naas xajjul bayti. Sëñ Tuubaa ne bii nag waxuma boobu. xajjoo gii. ilayya laa wax. xajjul bayti mu ne xajjoo ilayya. ñëw leen aj si ci man. ci man. ñu ne ko yow yàlla digle aji ca Makka. Kaaba ga falan ne. nga jàngal ñu ko barki démb. nga jàngal na ko ci sa téere bu ne. démb tey jii nga ne ñu nañ ñëw ci yow. dañuy bëgg a waaru. yow ñu ba fa Kaaba ga ne. mu ne déedéet fa baytun. kahbatun nusibat. jëmmi Kaaba googee nuy fekki Makk. sampal nañ ma ko ci sama dëkk bii te kenn duur ko sempi. ngay yéemu daanoo ko mu ne wasaahibul bayti hindi. borom néeg ba di Kaaba ga li ilaafi Qurayshin. ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. falyabudu rabba haazal bayt. allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. yàlla nee na maay rabba haazal bayt. man maay borom néeg bi. sin bi ne wasaahibul bayti borom néeg boobee. hindi mi ngi fii ci man mi neen ni ñëw leen agsi ci man. wal xamaa xurima. mboolem warma ya nekk Makka urma ya. yëpp yi sampal nañ ma ko fii ci dëkk bi. ci sama dëkk bi di Touba kon woote naa ne ñëw leen agsi ci man. cee ngoog. Sëñ Saliou jaaxle jot na. jaaxle jot na. waaw ndax bu fekkoon sëñ bi sax. daa xool bagage boo xam ne daal ñëpp dañ ko fi bàyyi mu jël ko di ci wax. gaa yi tamit duñ ci am problème. bu concerné wutoon l'islam. waaye aj Makka daa concerné l'islam. buniya l'islam ala xamsin. shahadatu an la ilaha illa allah. wa anna muhammadan rasulullah. wa iqaami salaati. wa itaa zakati. wa sawmi ramadan. wa hajjul bayti. wa hajjul bayti. liman istata'a ilayhi sabila. gis nga ni kon juróomeelu ponk bi nga xam ne. te juróomeelu ponk bi li tax mu garaaw.
mooy daa ëmbaale ponk yi ci des. yëpp a ngi ci biiram. gis nga sëñ Saliou kii aj Màkka. fekk na ni mu seere ni yàlla yonent bay ndawam. bu ko seerul aj waru ko. ku seereegul ni yàlla yonent bay ndawam aj waru ko la. ndax doob jullit. soo paree itam da ngay julli. ndax yow bu fekkee jullee goo gëmagoo julli. yow aj waru ko la. ndax bala nga aji ñu rey la. dañuy dagg sa bopp. ndax bu ku ko bàyyee dañ la war a rey te kon rey doo aji. ñetteel bi mooy. faaw ngay natt asaka boo ko mënee. waaw. ñeenteel bi mooy da ngay taxawal weeru koor. ndax boo bàyyee koor ne damay aji. du la fi fekk. ndax dañuy àtteb lislaam rey la. kon ki nga xam ne mi ngi aji. kon aji ponk la boo xam ne non seulement aj Màkka farata la. yemul ci doon farata daa ëmbaale ay farata ci biiram am na ñeenti farata. waaye nag aj Màkka daa ëmbaale julleek woor ak natt asaka gëm ni yàlla akuk ndawam. ndax day mottali. kon day mel ni loolooy lislaam. Sëñ Tuubaa ponk boobu nga xam ne ñëpp ko bokk. mu concerné képp ku dib jullit. jullit ñëpp di ko xool tey ñaan defi ko ñëw toog. tey ñaan yàlla nangu. Sëñ Tuubaa moom la ni ciix daat na ñëw leen ci sama dëkk bi mais sëñ Sall waaru jot na. waaye dama ne loolu cëy lay jur. cëy lay mujj jur nag. ndax waa ji jàng yi nga jàng ci alxuraan. wa tahir baytee lit-taa'ifiina wal aakifiina wa ruk'i sujud. gis nga sëñ Saliou. loola day mujj dugal ab laaj. xam nga fu ñuy ajee fu ne. Kaaba ga faa mu ne fa. bu fa Kaaba ga nekkul duñ mën a aj. xam nga yàlla dani. walillaahi ala naasi xajjul bayti. xajjul bayti. xam nga ci kon ci néeg bi la ñuy aji. ci kër gi. Sëriñ Tuubaa ne xajju ilayya kon day wane ni néeg baa ngi ci ba léegi ci Touba. xam nga Sëñ Tuubaa xasida gi mujjee wax ak àddina. muy xaatimatu munaajaat bil xatti. nga xam ne ci la mujjee bindee. moo tax Sëñ Tuubaa bu doon nit la. aw fit moom kenn du ko këpp ci àddina. borom Tuubaa gis nga Sëñ Saal léeg-léeg nga gis kuy tëbaka dal. di wax rek waaye bu demee ba mawti tàmbale koo ne kobos day dénkaane. daa tàmbalee soppi wax ya. ñu ne ko waaye xanaa yaa waxoon nangam mu ne waaw na ngeen ne ci nangam jaamu leen yàlla. waaw sañ-sañ la yëpp lay nëbb xam ni tey lay dajeeg sa waay. waxewu ma ko woon nii. waxewu ma ko woon nii dama àllu woon. nii la ci jublu woon. kay wallaay ndeysaan. sëñ bi daa bind xasida gim ne bii laay mujj bind. di ko déyaaleeg yéen. di ko déyaaleeg yàlla. xanaa xasida googu sëñ bi daa waroon tempéré nag. waaw moo tax murid buy tempéré tamit. bokk Sëñ Tuubaa wàññi dons bi. Sëñ Tuubaa moom ba mujj bind boobu ëpp dose. waaw ci ngay xam ne moo jubóog yàlla. wallaay ndeysaan foofa ko fa mos a toll tiit nga. ndax xam nga ni loo doon def li waaj naan waxi mag dem na ngañ daale xaw ma. wóoree wa dem na këng. dëgg ngoo ku jub dee jub dëgg. foofa la Sëñ Tuubaa toll di wax ak àddina. daan ne kataballaahu tabaaraka wa taala. anna baytallaahi alxaraam. tarfahuul malaaikati. ilaa Tuubaa. waaw man li ci garaaw waxul ilaa Ziguinchor. dégg si mu néew ilaa Madina. waaw demul Sibassor. waaw yëg nga ne waxul ilaa Ndakaaru. waxul ilaa Ndakaaru. wallaahi. waaye dañu ilaa Touba. ilaa Touba. yàlla dégg jëtti na. Dieu a décrété. Dieu a donné l'ordre aux anges. de transférer. la maison sacrée. muy Kaaba ga. ilaa Touba. andil ma ko sama dëkk biiri Touba. andil ma ko sama dëkk biiri Touba. malaaka yaa ko yëkkati andi. malaayka yi ñoo ko yëkkati. gaa yi jaaxle mu ne yemuma ci de. wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. gaa yi jaaxle xam nga lu tax jaaxle yi daa jot. Sëñ Tuubaa ne déedéet bul jaaxlee gum. bi Kaaba gi jug yonent bi dugg na ca. wa fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ngay jaaxle mu ne maha amini wahillahi balance ba gën a diis. Jibril gunge na leen. Jibril la leen gunge. délégation fort na. ngay jaaxle mu ne maha jamihil kutubi. mboolem tiir bu yàlla wàcce woon. mi ngi woon ci biir. la tàmbalee maam Adama ba ci alxuraan. ngay jaaxle mu ne murid saadix ya leen teeru. ila muridihi ashadiqi. xam nga loolu ci yi daa bëri nag foofu gis nga bayit bi moom. bi jumla kay. jumla gi kooku yenn ku ne. bu jaaxlee nag vraiment war naa jaaxle moom. dama ni kooku war naa mën a wax ci gaa yi. murid baa ngi bëgg tey tëbaka dal. waaye jullit bi am na problème. fi ne xoolal kooku fi ne da comme ñemewul sin bi. boo dee gaa yi la koy jiiñ. boo dee fi ne danoon añ waaye dënn ba diis na. waaye war naa diis nag war naa diis ndax xam nga lu garaaw. waaw ak si leen ci man rek Kaaba gaa ngi fa doyoon na. waaye yàlla bind na ci xalimaam nga ni. yabal na malaaka yi. nu yëkkatil ma Kaaba gi. rasul lay dugg ci. Jibril dugg ci. ak téere yi yàlla jotawaat yëpp dugg ci. waaye yooya fu ñu jëm. mu ne ñu déparé fan ne woon jëm si ci sama dëkk biiri Touba. gaa daan sa waay day font rawdatu nabi gi ma jógee barki démb. waaw fii la Moustapha tëdd. Omar ne nii. xam nga waajal li sax muy gën a mer sax. waaw naan la man démb laa jógee Màkka. wallaay te wër naa Kaaba ga. ngeen naan Kaaba ga Touba te man siyaar ñu naa ko démb rek. gaa yi daal dañ noo yem. ñii daal dama tamit fanatique yi xam nga. yooyu nañ ci gën loolu cëy la Serigne Saliou. beneen cëy ngoog ci biir Touba. gis nga ci biir Touba. gis nga Kaaba gi Serigne Saliou. Kaaba gi mooy néeg bi yàlla njëkk a tabax ci kaw suuf. Kaaba gi du ko jug war cee wax. déedéet xam nga lu tax. yàlla mosu ko tudd te booliwu ko Allah. Allahu rek. baytul. laahil baytullaahi. alxaraam la cay teg néegu bi yàlla bi mu war maal.
gis nga sun borom dafa wax ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lan la si bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin ba pare naan fiihi ayatum bayyinatum nag foofa nag daa am ay aaya mooy kiimaan ay cëyi moom kaaba gi rek daa ëmbi cëyi yu yàlla waxal boppam maqaama Ibrahima nga xam ni loola yàlla day teel a saxal ni kudul yàlla moomu ko kaaba gi yàlla moo ko tabax ci kaw suuf yàlla ko tabax werante nag am na ci diggante nu ko yàlla tabaxee mooy ñii dañ ne yàlla daa yebal malayka yi jox leen digal ñu tabax kaaba ci premier tabax ga waaw kay ndax fukki yoon ak benn lañ ko tabax kaaba gi werante dikkaat ci ni yàlla yebalul malayka yi ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ñu ne yàlla ci kun fayakun ci la tabaxe kaaba gi premier tabax ga kon werante amul ci ni premier tabax gi yàllaa ko tabax moo ko tabaxal boppam ñi dañ ne bi aadama wàccee waaw yàlla nañ ko wutal néeg bu mu jaamoo la yebal malayka yi ñu defal ko fa ñi ne déedéet kun fayakun la ko fa defale ci premier ga fi mu ne dafa mel ni kër gu taxaw ñuy werante naan entreprise moo ko taxawal waaye werante wuñ ni nag diw moom sàngam moom mooy borom kër gi gis nga ni kon Serigne Saliou moo defarlu kër gi kaaba gi yàllaa ko defarlu kaaba gi lu mu màbb lu ne yàllaay joxe ndigal fi mu toll nii kaaba gi du màbb rek diw sàngam ñëw andi martoog kii ak yooyu di tabaxate déedéet Seydina Ibrahima bi muy tabax kaaba gi yàlla da ko jox ndigal moo tax Ibrahima tabaxul kaaba gi daa fekk mu màbb mu yëkkatiwaat kaaba gi ndax tuufaan mi fi jaaroon mu yónni yàlla moom nooyin moo yóbbu ci la yàlla yëkkatee woon kaaba gi ngir day tisaare lu ne ci kaw suuf waaw lu ne ci kaw suuf léegi bëggul kaaba gi bokk ci mu yëkkati ko bàyyi fa nag bornu ya waaw mooy bornu ya mooy keno ya moo tax alxuraan dañu ko wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida mooy keno yi kaaba gi muy les assises de la kaaba moom la Seydina Ibrahima tabax dégg nga bi ko sun borom di jox ndigal li wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaahiluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimin wa iz jaxalna al bayta mashabatan linnaasi wa amnan wattaxazu min maqaami Ibrahima musallan wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya littaa'ifina wal aakifina war ruk'i sujud wallahi yàlla moo ko tabax loo kaaba gi wa tahir baytiya littaa'ifina wal aakifiina war ruk'i sujud ngir ñi koy wër ngir ñuy sujjóot ngir ñuy rukoo mooy ñi fay julli rek ak ñi koy tawaaf Seydina Ibrahima bi muy tabax kaaba gi sax xam na ni li muy jëf ju rëy la moo tax bi mu tàmbalee tabax dani comme que am naa occasion di def lu neex yàlla xaaral ma profité ci ñaan ci ñaan li ma bëgg wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wallaahi dani comme que lii may def ku dul yàlla mënu koo digle jëf ju sell nii ndax kaaba gi nii mu toll xaaral ma profité ci ñaan ci suñu borom ngir mu nangul ma ko wallaahi naan ko yow yaay sami yow yaay xalim yaa xam lépp kon yow yàlla nang ma may yàlla itam mujj na ko nangul ñaanam googu kon xam nga ni kaaba gi ñëpp fi lañ ko bàyyi ndax ku dul yàlla da koo moomul yàlla rek moom kaaba sa ñëw cee deflu ba ci biñ koy mujj tabax xam nga bi saxaaba yi làqoo Seydina Aboubacar Omar Ousmane Aliyu giir gi ko mujj tabax xam mooy xalifa Ousmaniyu ci lañ ko yeesalaat fukki yoon ak benn yi ko tabax yëpp ci ndigalu yàlla amee Aadama tabax na ko yonent yàlla Siisa tabax na ko waaye yonent yàlla Ibrahima tabax na ko ba nem yegsee foofu waaye xam nga lu gën a garaaw Boubacar kaaba gi la yàlla mos a tuddaale kenn boppam rek jaxalallahul kahbata xoolal fi mu tàmbalee jaxala def na allahu yàlla ku def allahu yàlla lu mu def al kahbata kaaba gi al baytal xaraam nga xam ne moom maf'ul la yàllaa ko def jaxalallahul kahbata baytal xaraama qiyaaman linnaasi wa sahral xaraama wal hadiya wal xalaa'ida saalika li ta'lamu anna allaha yaxlamu ma fi samaawaati wa ma fi l-ardi wa anna allaha bi kulli shay'in alim xam nga yàlla lu muy wone foofu sax ne kaaba gi du ay propriété privée de linnaasi Masamba moomu ko defuma ko ngir Masamba defuma ko ngir Mademba inna awwala baytin wudi'a linnaasi jaxalallahul kahbata baytal xaraama qiyaaman linnaasi nit ñëpp ko bokk kon sëñ bi lim ne ciix waxuma sax jullit ñi ñëpp la concerné ba lislaam xewagul waaw dañ ko daa fonk yonent yi bokk fi wali yi bokk fi xutb yi bokk fi sëriñ si bokk fi ñëpp bokk fi di ñaan aji tey ñaan yàlla nangul la Sëriñ Tuubaa ne ko ciix ndax ne yàlla indil na ma ko Tuubaa ki jaaxle war naa jaaxle waaye dama ne cey jooju jaadu na waaye ñu ne tekk sëñ bi rax ci nag ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam duggaale na ca nga xam ne moom daa ñëw ngir mbooleem mindeef yi wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas wallahi Sëriñ Tuubaa jokkat bi waat alxuraan ak Jibril daane Jibril ànd na ci ba xam nga ni bari na mag mooy gis Jibril la ko mag Jibril la mag ñi fi mag ku Jibril xam nga ku dem bay waxtaan ak Moustapha naan ko maayoo ko mag wallahi xam ne Jibril kon yàgg na fi waaw yéen tamit kañ nga fi mu ne ko si
yéen Moustapha man Sall yàgg naa fi de. xaw ma kañ laa judd de. xaw ma ko de waaye li ma la mën a wax daal mooy taay bi ma nekkee xale. waaw ba nekk Jibril moom rek kaala. waaw am na benn biddéew bu daan feeñ suufu aras. damay toog di ko xool. biddéew ba dana fa taxaw junniy at ma di ko xool. mu làqu ma toog junniy at du feeñaat. mu feeñaat toog junniy at. ma di ko xool. mu làquwaat toog junniy at feeñaat fekke naa ko juróom-ñaar fukki junni yoon. waaw yonent bi ne ko Jibril yàgg nga fi mais Jibril na xale nga. mu ne ko biddéew boobu nga doon séen ba nga nekkee xale. man la woon Moustapha. ana kawkabun man mi may bidiw ba. mu ngoog kon Jibril ku fi yàgg la. Jibril dafay yàgg ba. suñu borom a ko garanti. waaw suñu borom nee na innahu la qawlu rasulin karim. wallaay ndeysaan. si quwwatin hinda sil harsi makin. wallaay ndeysaan. mutaahin samma amin. Jibril amin la. Sëñ Tuubaa di ko way ca amin ja. ca amin ja ciix amin ja. wallaay daan ni suural lamini. mahal lamini. mahal amini. fawqal lamini. amin ju nekk ak ka muy wax. li la si suural lamini. tukkib kënu wóolu. mahal amini ànd ak kënu wóolu. fawqal amini war lanu wóolu. alburaax lanu wóolu mbaa fas wan waroon. wallaay ñëw na ci. li la si waaye suural lamini yonent bi tukki. mooy tukkib kënu wóolu waaye mahal amini nag mooy ànd ak kënu wóolu muy Seydina Jibril. fawqal lamini war lanu wóolu. war lanu wóolu. li la si yaay jëm ca ñantaan. jëm ca ñantaan. mooy yonente yow mi dajal baytul maqdis. wallaay ndeysaan. waaye xam nga lu gën a doy waar. téere yi sax dañoo dem ba d'accord ci ne. ginnaaw Rasulullah dañ ne Jibril wàccaatul. Jibril wàccaatul. Jibril mbaa xam nga ni 313 la yàlla yónni. juróom a ci gis Jibril. juróom dong nga ko ci gis. Adama gisu ko. ak li muy baax baax. ak li muy baax baax. waaye nga ni Six sa gisu ko. ak li muy baax baax. Idrissa gisul Jibril. Nuhin ne. Yuusuf gisul Jibril. Sakariya ka baax. Daawuda jot a gis Jibril. Yahya baax na. Muhammad wal wahyu. Suleymaan ak nguur ga nag. déedéet jot a gis Jibril. mais Jibril ku ci yàllay waxal da ngay gént mbaa nga xam ne la yàllay waxee ak yow. waaye Jibril du la dikkal. wal wahyu lil jamihi kaana fil manaam. illa ulul azmi sanadidul anaam. ñoom ñëpp ci ay nelaw la yàllay waxee ak ñoom ba mu des juróom ñi. Muhammadun nuuxun wa Ibrahimu kazaaka Isa ruux wal kalimu. ñii mës a gis Jibril. wallaay min ka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Iisa ibn Maryam. ba xam nga ni buñ koy gisi tamit duñ ko gis ci dëgg-dëgg meloom. du ñëwee na mel. Jibril ku ko gis ca na mel da ngay xëm baa nga faatu. Jibril bari na problème di. yonent bi nga xam ne sax ci moom la yàlla sàkkee Jibril. bi mu ne Jibril dama laa bëgg a gis. yonent bi Jibril dani ko Moustapha. ku yàlla tànn nga nag waaye matière bi la yàlla binde moo tax man ak yow mën noo daje. dooma attan. xam nga lu muy nural. suukar su ne ndox dama laa bëgg a siyaare ñu waxtaan. waaw xam nga. danaa ko nangu naa siyaar baay fu ma lay recevoir ma jaaxal. waaw fu ma lay recevoir moo ma jaaxal. wallaahi. Jibril ne ko Moustapha dama mën a gis yonent bi ne yàlla damaa bëgg nga may ma gis ak Jibril. yàlla ne ko may naa la ko Jibril ne ko léegi xoola fu ni daje. jékki-jékki yonent bi ne ko masalan place de l'indépendance Jibril ne ko sii foofu day xat ci man. xajuma fa Moustapha foofu xajuma fa. mu ne ko stade Demba Diop nag. mu ne ko sii foofu gën a garaaw. xanaa léegi pour ça war dana baax. Jibril ne ko du ma doo. àllub kaañ. ñu waxtaan ba jubóo. ne ko xel ko may baax. xel ko may baax. wallaahi. xam nga tool bu mel noonu Sëñ Saaliw rek ko mën a. wallaahi. mosoo gis nit ku moom lu toll noonu. kenn mos koo gis. Jibril ne ko xel comme ñu ne waaw acca. yonent bi toog teel a costé di xaar Moustapha. di xaar Jibril. gis nga bi Jibril wàcceeg juróom benni téeméeri laaf. moom la yoroon. ba ni teel benn laaf ba la muri Moustapha daa xam. ngir matière ba. ngir matière buñ ko bindee. bu fekkee yonent bi ci principe. ci réalité ba. moo man Jibril. waaye bu fekkee yonent bi ci forme. ci basaru mislukum Jibril la koy man. wallaahi. ndax lan sabab bee tax fii ci àddina loolu jotaay yi xëy na dinañ ci ñëw insha allah danañ ci yegg seeti. waaye Serigne Saliou. lan laa lay bëgg a wax foofa. mooy fooraayu Jibril fooraayu Jibril. kooku ñëpp ba ko fi moo tax Jibril bu daan ñëw ci yonent bi. meloo daahiyatul kalbi lay jël. benn saxaaba rek lay soppali ku jëmma mel ni nit ñëw wax ak Moustapha. ku yëndu xool daan ne diwa fa ne Moustapha diw lay waxal. xaaral ma jàll fekk Jibril daahiyatu kalbiya. ndax melo yi la ñëpp a attandul. sëñ bi ne ciix Jibril moomu. ne waxuma la ñëw waaye dëkk si na Touba. waaw waxuma la ñëw na may dëkk si na Touba. waajay aalu pare gul sëñ Touba ne ciix xaddun 104 tiir yi yàlla wàcce. yépp la yàlla dajale. daan ne ilaa Touba indil ma ko fi. ku leen teeru mu ne murit yi sëñ Touba sëñ Saliou li jur na cee waaye dama ne loolu kat cëy la. non vraiment jaaxle jot na nag. lii kat faaw mu jur ñaari cëy yi. wallaahi fi ne murit bi danaan cëy rek. di daanu. waaw loolu ci cëy yi la sëñ Saliou. waaye fi ne jàngkat ya. ngi naan cëy gaa yi. gaa yi daal. gaa yi daal seen mbir. loolu nag la jotaay bi fas yéene indi. waaw jotaay bi bokk na ci cëy yooyu. te ci jeexu kon Touba moo bari cëy. Touba bari cëy. kon nga xam ni ñaari cëy ngoog. yoo xam ne bu ki nekk jotaay war na ci ñëw ci wane ni loolu Sëñ Touba wax. mënees na ko indi ci alxuraan mënees na ko indi ci sunna. wallaay ndeysaan loolu moo tax a jóg jotaay bi. waaye Touba daa waxul yooyu rek de. di doole na ca beneen de. ci biir cëy Touba yi. Touba bari cëy moo tax diggante Sëñ Touba ak Touba moo tax waxtaane ci xaw ma dama naan cëy Sëñ Touba xam naa cëy Touba. cëy Sëñ Touba ngay wax ndax mooy tax Touba Touba. wallaahi xam nga ñetteel mooy lan. Sëñ Touba nee na. war may Makka ak Madinatul Munawwara. nga xam ne ñaari dëkk yooyu la yàlla wax ci alxuraan ne ñoo gën ci suuf yi. ndax pàkk yi dañuy gënante. almadinatu haramun. almadinatul muharram. almadinatul munawwar. nga xam ni sun borom moo wax ni suuf ilal ardi lati baarakna fiha lil alamin
da nga dégg yi baaraknaa fiihaa hawlahu yàlla jël suuf su ko neex mu def ca barke feeñal ca barkeem suñ borom moomu sàkk suuf yépp moo waxal boppam ni mboolem suuf yi Makka ak Madinatul Munawwara ñoo ci gën ñoo gën a sell ci pàkk yi ba tax na sax jaamoo fa yàlla tullu daraja ak jaamoo fa neen yàlla furul Makka ak Madina loolu kay moo wér moom bala nga xam ne sax ñu ngi doon laaj Makka ak Madina bu jiitu wallaay ndeysaan Imam Saafihi daan ne Makka jiitu ñu ne ko lu tax mu ne fala Kaaba gii nga wax ne fala Hajaratul Aswad ne te lu ca nekk mbir la fala Arafa ne fala yunte bi feeña jamono fala kon nag foofa mooy mën a gën Imam Malik ne ko wax nga dëgg de waaye man Madina laa jàpp ne moo gën ñu ne ko lu tax mu ne yii yëpp dëgg la fala ne waaye ñaari wax da ci laa tegtalu man yonent bi muy génn Màkka jëm Madinatu Munawwara di gàddaay ci ndigalul yàlla ak tuuri xéewal jooy ndax nun duñ wax jooy tuuri xéewal la ñuy wax seetlu naa Sëñ Tuubaa bu nettali sax yonent bi xare buñ ko gañe du wax gañe nañ ko danaan niilu wanaalu waxtal anay am na ca ñu am ca mu mel ni mat si niil fekk defet la sëñ bi du wax ba mu juddoo waaw sëñ bi du wax ba mu juddoo du wax ban dammee bëñ ba déedéet parce que ab docteur booy dee waxi jalooreem ñam opéré ñu dee jëru tudd naan docteur diw ak aay waaw ñu naan waaye moo opéré woon diw mu faatu nag waaw ndeysaan faatu gu gaaw diw sàngam it ba mu ko opéré daa diw de daa dee ak ndaw waaye diw jot naa wér waaw ku doon faju da ngay dëpp waaw kay wala hôpital sàngam diw fa la faatu ak diw ak diw ma ngoog nit am feebar bu ko dal nga ne ko ba mu dalee diw hôpital bi la dee du fa nangoo dem moo tax suñu taw buy tagg yonente bi du tudd defee di moo tax ñun murid yi duñ wax jooy yonente bi mag doy tuub tuuri xéewal rek la ñuy wax yonente bi muy génn Màkka jëm Madina daa tuuri xéewal daan na yàlla dëkk bii laa gën a bëgg xaw ma fudul moom nga di ma fi génne di ma jëmee dëkk bee di Madinatu Munawwara nga xam ne bu du woon a sa ndigal du ma génn ndax ni miine Màkka yàlla tontu ko inna allazi farada alayka alquran la raadduka ila mahadin maa la génne ci dëkk bi nga gën a bëgg dig naa la ne la dinaa la fi dellusi ci jàmm waaye maa ngi lay yëgal ne dama laa jëmee ci dëkk bi ma gën a bëgg ñu ne nag yàlla bi mu gën a bëgg moo féete kaw bi kaneen gën a bëgg yàlla lu mu bëgg loola baax ñu ni Malick boobu foor na mu ne bi ma ci tegaa it mooy suñu borom moo ne yonente bi lu mujj ci sa dund rek moo lay gënal la jiitu te mujj yonente bi Madinatul Munawwara la gis nga wala laaxiratu xayrun laka minal uulaa léegi nag ci lan d'accord ni Madinatul Munawwara moo féete kaw waaye pour wax la rek ci alxuraan ak hadiis yonente bi nee na toog na ca jàkkaam ja ca Madinatul Munawwara daal di wax ne salaatun fi masjidi haasa afdalu min alfi salaatin fii ma siwaahu min al masajidi illa al masjid al xaraama daane wa salaatun fi l masjid al xaraami afdalu min mi'ati salaatin fii haasa muy addis boo xam ni Abdullah ibn Abbas moo ko nettali mu bokk addis imam Muslim yi jullee ñaari rakkaa ci sama jàkk ji ci Madinatul Munawwara moom lañu tudde masjidu Nabawi gënee na jullee faneen fudul moom junniy julli maa faneen foo julli junniy julli ba nangu ko bu dajalee junniy julli yëpp lañ cey fay benn julli joo jullee Madinatu Munawwara moo ko féete kaw waaye yonent bi daane ba mu des nag jàkkay Makka daane jàkkay Makka ja nag jullee fa gënee na jullee jàkkay Madinatu Munawwara gi téeméeri julli yun nangu kon lu muy jàngale foofu rek mooy pàkku Madinatu Munawwara daa sell yonent bi def ni umirtu bi xariyatin taakulul xuraa yaquluuna yasriba wa hiya al madina nee na yàlla jox na ma ndigal ma ñëw ci suuf si nga xam ne mooy suufus Madina daan ne suuf si nag bu njëkk ñu ngi ko doon wax yasrib bi ma ci ëgsee ñu ngi koy wax Madinatu Munawwara daan ne bu leen jàpp ne rey nit ca àll ba ak rey nit Madina ñoo tolloo bàkkaar ya tolloo tolloowunu déedéet nee na képp ku reyee nit Madina yàlla da lay rëbb digal malayka yi ñu di la rëbb digal gaa yu baax yi ñu di la rëbb nee na mbooleem ko am tomb ci yàlla da lay rëbb daan ne al madinatu xaramun suuf si ñu ne waa mu ne suuf su tedd la su yàlla warmaal la daan ne yàlla warmaal na ko warmaal gog lu ngeen man ci ñaan yàlla mu reyee leen Madina na ngeen ko def man istataxta minkum an yamuuta fil madinati fal yafal lu ngeen man ci ñaan yàlla faatoo Madina rek seen ruu buy rot di tàqalikook seen jëmm ngeen defe ko Madina rek fal yafal na ngeen ko def ñu ne ko waaw lu tax ma yonent bi mu ne bu leen jàpp ni faatoo Madina ak faatoo Ndakaaru ak Bambey mbaa Mbëlëxteen ñooy am yemunu mu ne déedéet daan ne képp koo xam ni dangaa faatoo Madina man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maay doon sa avocat sa digganteeg sa borom waaw nga xam ne kon yàlla jël suuf su ko neex rëyal ko inna rabbaka bil waadil muxaddasi tuwa nga xam ne ma loo ko yonent yàlla Muusaa faqlax nax layka innaka bil waadil muxaddasi tuwa suuf si sa ñëw fee solo yi daal summi ko inni ashhadu liman maata bi haala wallahi man mii maay seere ñi nga xam ne dañoo faatoo ci suuf si
kon gis nga ne kon suufus Makka ak suufus Madinatu Munawwara lislaam moo saxal ci alxuraan ak sunna ni ñoo gën ci suuf yi. bokk nag beneen suuf sëñ Saal ba xam nga nooyee Madina sax bokkul ak nooyee feneen dafa nooyee nii. nooyee ga déedéet kon ngelaw laa bokkut ak ngelawu feneen. yonent bi nee na. jaw yi Madina. nee na day fóot nit di ko setal. di ko taqale ak ayib. daan ne xam ngeen su ma leen doon misaal ni jaw yi Madina wuuteeg jaw yi feneen. nee na dama leen di misaal tëgg bu jàkkaarloog jaaro. tëgg bu jàkkaarloog weñ. di ko yeesal ni muy yeesale weñ gi. cay ko ba muy nes nesi. neen la noonu la jaw yi Madina di def ab nit ku fa dund. moo tax mu ne tanfin naasa. kama yan fil kiiru xabasal xadiidi ni tëgg di def weñ noonu la jawi Madina di def nit ñi fi yeewoo. mu ngoog xam nga li ci gën a doy waar. Sëñ Tuubaa saxal ko ne man kaane fii ummil xuraa. makkata xayril hurumi na ngeen xam ne daal Makka ak Madina la yàlla def ñoo gën ci dëkk yi. kon gis nga dañoo gën ba jaamoo fa yàlla yëmut ak jaamoo fa neen. moye fa yàlla it yëmut ak moye fa neen. xam nga ñoo ci gën. xam nga lu borom Tuubaa wax ci Tuubaa jeneen cëy. daane waxuma ni sama kër gii di Touba. moog Makka yam de waxuma loolu. xam nga bu ne woon moog Makka yam rek problème ñëw na. ñu ne ko waxoo loolu mu ne déedéet waxuma it nag moom Madina yam. waxoo loolu mu ne déedéet lu ëpp loolu laa wax. ñu ko lu ëpp loolu mooy lan mu ni ngëneel la ca Makka boo ko pilisee ngëneel la ca Madina égal bi lim lay jox Touba loolu lay firi. waccal bi daari yakal Madina. waaw barakatan wal kahbatal masuna. est-ce que sama dëkk bii di Touba. waaw maa ngi leen di yëgal ni la yàlla wax Makka ak Madina. lañ dajale. bu ngeen ko dajalee boole ko. loolu la Touba yi signifié. moom daal moom ngëneeli Makka ak ngëneeli Madina. war may Makka ak war may Madina. moom la boole dajale te kenn nag mënta defandoo menn mbir. ci suufus Makka defe ko ci suuf Madina ci seen saa. jeneen mbir a ngoog. bu la jaaxalee daal Touba nga jëm. wa jamilan daariya hinda Touba. wallaahi ndeysaan wa ayi dóorin ay asa Touba. wallaahi ndeysaan beneen cee ngoog. waaw wallaahi xanaa moo tax mu ne hëbli idaamata maa tuhibbu wa tartadi. fii maskani Touba lëti. lakka tanzulu. yàlla day bu doon wàcc ci kaw suuf. ak sama dëkk bii lay wàcc. sama dëkk bii lay wàcc. xanaa kon wax jam wax ci diggante Makka ak Madina tax. parce que yàlla Makka ak Madina di dëkkam. gis nga ka leen boole fa lay jëm. gis nga sëñ Saliou jaala jot na nag. waaye cëy dama ne jaadu na cëy waa gi daal jaadu na nag wax dëgg yàlla waa ji naan cëy gaa yi daal dañuy fond moo wax dëgg nag. wallaay war na koo wax nag. ba léegi ci biir Touba. jumaay Touba ji. jumaay Touba ji ngay seen. mooy jumaa ji banaa leyal. waaw banaa leyal baax yi. banaa leyal baax yi. binaa an baaxiya. binaa al baaxiya. bi xayri haddimin. wala jinaani raxiya. wax juree ngoo. lu ki Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa neen. yàlla sama tabax bii. di jumaa ji. xam nga nu mu woowee yàlla. sëñ bi nag tur wu mu woowee yàlla rek na nga ko téye. ndax mbir la. bu woowee yàlla ashakur. ci ak cant lay bëgg a wax. su woowee yàlla ci arrahman. li muy bëgg a wax ci yërmande la jëm xalimu. xoola wajjahtu kulliya. bi hamdin. wa sukuur. ila waliyil muminina. wa shakur. ba muy wax ci xam-xame xalamanillahul. xalim. mimma yasaa'u allamani xamal na ma. allahu yàlla ku yàlla. mu ne alxalim. bàyyi fa tur yëpp. jël alxalim. boo waxoon allamaniillahul shakur. waaw day daal di jaar day baax sax. waaye li muy bëgg a wax ci xam-xam lay bëgg a wax. bi xam tukkim bi daa taxawaay yërmande. bi muy wax dani allamani waaye arrahmaanu. istafina bi anna nii. xadimu zil madina. ndax liggéey bi taxawaay yërmande la ndax yeneen bee ko sàkk ndax mooy ramu xeet wi. fii nag Serigne Touba bi mu nee banaaliya. banaaliyal baax yi. xam nga ko comme jublu ci albaax yi. mooy yàlla sunu borom. mooy firi. albaax yi mooy ki sax. ki fiy sax. yàlla li tax mu sax mooy daa jiitu te amul fu mu tàmbalee. dafay mujj te amul fu mu yem. ak sax ko amul fu mu yem. qadiimun maa lahu bidaaya. wallaahi wasoo baqaa'in maa lahu nihaaya. Serigne Touba ne baqaa googu ma jox yàlla. yàllaa jël baqaa googu jox ko sama jumaa ji. jumaa gi day sax. maanaam wal bëft bi gaa yi def. yaa ngi may dégg. yow ma ngeen fa ko fi sóori. fa dakkatan. waaxidatan googu ngay dégg. fa yow ma seen waqatil waqat. wan saqati sama yow mi seen fa yow mi seen waax ya. waaw dukkataa dakkatan la wax de. waa ji nee na ma dukkataa dakkatan moom boo ko déggooy arab sax. xam ne mitti na moom fa dam dama ñooyam Baye Moussa ko daa wax. Baye Moussa ne fa dam dama daa nuru damate. waaye Baye Moussa yàlla na ko yàlla doon. foofa la muy yëngu-yëngu sëñ Saliou sëñ Tuubaa nee na yàlla defal na sama tabax bii di jumaa ji. bëfta bi fi la koy bàyyi. xam nga fu mu ko jëmee. day sax neen tabax bi. ba àjjana. bàyyi nga ni jumaay Tuubaa ku ko bañ a gis bul dugg àjjana. àjjana kon ku jumaa jàng fa. maa la wax ni Sëñ Tuubaa nee na yàlla da koy yëkkati ba àjjana waaye jumaa ji bokkul ci yi ñuy wàll bëfta bi buñ koy wàll fi lañ koy bàyyi ji war naa jur ci nag. walil jinaani raaxiya la wax raaxiya dañ koy yëkkati walil jinaani. janeen ci yëngoog nag. Sëriñ sama tabax bi du fi jug mukk bu nu walee bu sax du yëngu. moo tax ni mu joxe yàlla albaax yi noonu la yàlla joxe tabax bi albaax yi mu ne nag yàllaa ma ko defal. kon àjjana moom boo mu julli ci am na siyaar jumaa ji. cey Sëñ Tuubaa. waaw cey Sëñ Tuubaa. te yii nag la jotaay bi fas yéene indi
beneen cëy ngoog. beneen cëy bu ci nekk waa Touba moom bari na cëy di. waa Touba nag cëy yi du jeex. boo xam ne bu ci nekk jur na xanaa dañuy xala jël rek yañ cay indi ñu andi ko ci waaye cëy yi Touba jotaay bi du bàyyi benn. da koy jël par benn moom. ñeent yi nga waxagul. waaw muy cëy non yooyu moom c'est évacué moom. muy cëy bi ci aj gi. waaw cëy gi ci Kaaba ga fa dem ak alxuraan ak Jibril. waaw ñetteel bi mooy ormay Makka ak Madina gi mboole biir Touba. cëy jooju ñetti cëy. bu ci nekk émission boppam la. ñeenteelu cëy gi nag mooy jumaa jii di sax ba àjjana. ba juróomeel bi mooy kon fa sul nga dem àjjana. moo tax gis nga sëñ Saliou balaa may ñëw ci ñañ fa denc ak gaay nañ fay demee. mooy dama di gis nga jumaa ji. sëñ Touba wàccoon ci kaw suuf. jot a seexal kenn. seexalu Seex Ibra. jot a bind benn xasida. bindul ma waxi bu jot a tukki. demul ci géej demul ci Jolof jaarul gànnaar. sëñ bi defut dara daa wàcc rek samp jumaa ji daal di làqu. ba yoomal xiyaam sëñ Touba amul morom. moo tax jumaa ji ab cëy la. xam nga loolu lu ko wéral. waaw moo ko wax dana binaa yi. la daa duur yi. binaa un mubaarak. wallaay ndeysaan bi kaw nii. xadiimal Mustafa. wallaay wa huwa yadraw. wallaay sama tabax bii. day jolli di yëkkatiku. te ci lay ñëppay xamee ni. aw ma morom. wallaay ndeysaan ci la ñu ko xamee. wa huwa yadraw. ñu door dugg nag ci niiw yi moom. Touba de nee na. suufus Touba sii. maam Cheikh Anta nag waa Mbacke. mu ne ko lim man ci néew bu faatu. kudul Ahmadu mii. mënoo ko ca wallaay ndeysaan nee na kudul moom sëñ Touba rek. Touba la daqaram. Touba la daqaram. sëñ Touba lii. moo tax gis nga yàlla xam nga lu mu ko ci defal. sëñ Touba daa julli fii Tisbaar. fii ci Njaareem fii ci Njaareem jiite mag ñi. sëñ bi kàbbar gu njëkk. wala ñii na tàkkusaan. ñii na tàkkusaan. sëñ bi kàbbaram gu tedd gu sell ga. wallaay Allahu akbar gay jolle. wallaay sëñ bi julli ñeenti rakka. daal di toll ci sujjóot gu mujj yàgg lool ci julli gi. yàgg fa yàggaay goo xam ni juróon na ci yi. wallaay loolu rek jar na ci. sëñ Tuubaa ba mu sëlmalee. daal di muñ baree. yaa ngi dégg daawul ne xanaa jaaxle ngeen. jaaxle jot na ndax yàggaay sujjóot bi jaaxle la. laataa sëlmal nga muuñ. di nga neenu jaaxle. waaw di muñ ci biiru julli. xam nga. donte muñ yàqu julli sax waaye muuñu ko siin bi ak ni mu fonke julli. waaw nu jaaxle ci. waaw yaa ngi dégg Serigne Saliou ndax jaaxle guñ jaaxle tax mu ne xanaa jaaxle ngeen. xanaa Mbàkke jaaxle nanu mu daan ne bu ngeen gisee ma sujjóot te yàgg fa dama sujjóot yàlla lay wax ak man yooyu rek cëy la maanaam yàlla lay wax ak sëñ bi noona rek cëy la. sëñ bi amul morom waaye sama waji. sëñ Ablaye nee na boo mosaan dikk ne ko wax ko mbir léeg-léeg mu ne la xaaral ma laaj ko sama borom te fa mu toog du fa jug du geesu du dugg xalwa du woote téléphone. day jékki-jékki ne la laaj naa ko nee na. yooyu yeneen la soriwu ko de. sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen gisee ma yàgg fi mooy damaa sujjóot yàlla ko bos may wax ak man ne ma Ahmadu maa la defal mbir ma ne ko loola la yàlla mu ne ma sa kook mooy sa ñooñ. fu mu faatoo teye ci àddina lu mu sori. Touba la yeewoo. danañ ko indi Touba. sëñ Touba nag nee na yàlla damaa présenté waruwaay boo xam ne. moom ku faatu ca ngay war. te kenn mënu ko misaal ci àddina. déedéet kenn mënu ko misaal ci àddina. sëñ Touba nee na yàlla ne ma xoolal sa fere yi ku koy war. koo xam ne moo yor waruwaay bi di jëli gaay yi di kondir gaay yi. sëñ Touba ne ma gestu di xool fere yi sëñ Siréloo. borom sam na sëñ Siréloo booba faatu na ca 1900. wallaay murid saarix ba. sëñ Touba nee na sëñ Siréloo nga xaacoo ca biir bàmmel ma yëkkati ñaari loxo yi. daan ne ma Mbàkke maa koy war ku faatu ma indi Touba. sëñ Siréloo fi ne mooy kondir gaay yi. sëñ Siréloo rek yóbbu jubóog moom. moom corbillard yi yooyu. waaw moom saayir si lañ yor. waaye baatin bi moom sëñ Siréloo. avion yi jëlee Amérique ak France ak yooyu yëpp saayir si la. waaye baatin bi moom maa ngi léegal li baatin bi sëñ Siréloo ko yor bu sànna. xanaa loo tax si fal naan lonk gaa ngi fi. lonk gi moom. kun andi te waroo ñëw ñu lonk génne. ku denc faneen ta nga war a ñëw ñu lonk andi. waaye sin fallu waay yàlla ñu ko yàlla na fi yàgg. wallaay ndeysaan ak ñooñu foofu lañ toll. ba jaayub téere ñoo la ko gën a xam. te geneen cëye ngoog. gis nga sëñ Saliou. loolu di cëy ci biir Touba. loolu nag gaa yi gëm nañ ko de. gaa yi moom xaw ma kuy dund. waaye ku dee moom wóolu nañ ci sëñ bi. ab fii ba Amérique di laay gis ñu yanu néew. Touba gee boo fa taxee néew yi ni ñuy wàccee. xaw ma kuy dund de waaye ñi faatu moom wóolu nañ ci sëñ bi. xam nga lu garaaw. ña néew yooyu nga gis biir Touba. waaw ña fa faatu Touba bëriwul de. waaw déedéet. ñii bërëb sangam ñii réew sangam waaye fenn du la doy rek fenn du doy say mbokk. ilaa Touba. ndeke gëm la sëñ Touba wax a tax. loolu cëy la. geneen cëye ngoog. te jotaay bi da ko nga dégg gaay ñeneen gaay naan mooy ñii dee moom ku ko def. sa jëfalay atte. waaw fan la dencit nangam. waaye yooyu wax nañ dëgg. non kooku garaawul jotaay bi indil waajalal na ko ay affaire. wax nañ dëgg. yoo xam ne kooku war naa jaaxle wax na dëgg. waaw jaaxle na waaye jotaay bi waajalal na ko. ay solution yoo xam ne mën na cee dégg waxi Sëriñ Tuubaa yàlla ñu ko baaxee. nan ko sant yàlla lu mu wax alxuraan la sunna la. nan ko sant jotaay bi looloo ko tax a jóg. wallaay kon sëñ Saliou. sëñ Touba ak Touba. sëñ Touba ak Touba. cëy ya bari na. cëy ya bari na du jeex. yii de moom mat naa waxtaane. cëy yëpp nag. xanaa buñ ci gisul. ndax sëñ bi 7 tonnes 500 la bind. kenn mënu koo gis. waaye lu mu ci baaxee. waaw danañ ko wax fii ci dañ ko indi fii ci xéewal sëñ moom lu bët tege moom. nu gis ko. xaj na ci pénc bi. mu dimbali leen nun ko leerale. alxuraan la sunna la. danañ ko jëlee ci foofee indi xéewal ndax yi mu bëggul kenn xam ko yooyu da koy làq. mooy yem bind ca géej ga
ak yem suul ca pax ya te léppam ak yem doxale diggam ak boromam ilallahi bil qur'ani wa sunnati rek la Sëriñ Tuubaa di wax haddad nii saraftu bu suuri kitaabullahi wa sunnati allati kon nag léegi Sëriñ Saliou xam naa ci Tuubaa gi bari na xam nga loo bëgg nga juróom de juróom a ngi yoo xam ne bu ci nekk jotaay boppam te yi ci des a ëpp te buñ ci loqati dana ñëw waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahisani nay suuf si la gënal ci àddina ndox ma wa maskanan li daf fi kulli dayri wa maskanan li jal bi kulli xeeri ndox ma nag waxuma dara waaye dëkk bi rek day ñoddi njariñ tey jañi lor maa u rahmati rek Sëriñ Tuubaa lam ca wax dumma fu aada sharibin minha ila afidati alladhina fazu bil ila ndox mi rek day taxeel yooyu yëpp ay cëy la jotaay bi da ko waajal ma bëgg nag Sëriñ Saliou xam loo bëgg nu dugg ci maanaam balaa ñuy dugg ci cëy yi jëmmi Tuubaa ci jëm boppam baatu Tuubaa ñu njëkk a waxtaane jëmmi Tuubaa mi ëmb cëy yi baatu Tuubaa laa bëggoon nu dugg ci tuuti bala ñu wax ci li Tuubaa ëmb bala ñu wax ci yim ëmb lépp ñu ñëw ci moom mi ko ëmb moom mi ëmb affaire yi moom Tuubaa moom nga xam moo waral cool yi ba tax Sëriñ Tuubaa Ahmadul Xadiim ak yooyu yëpp dañ koy teg fële daal di jël Sëriñ Tuubaa sëriñ ba moom Tuubaa loolu moom mooy Tuubaa tur woowu laa bëggoon nu toj tey ci jotaay bi pour noppee dawra dugg nag ci cëy yi Sëriñ Saliou Boubacar jërëjëf ci li nga tànnalaat ñi seetaan seen Xéewal TV ci cëy yi nga xam ni mooy diggante Serigne Touba ak Touba te bu ci nekk nu fas ko yéene def jotaayu boppam leeral nan lay dëppoo ak alxuraan ak sunna insha Allah moom waxi Serigne Touba jooju baatub Touba nag moom buñ ko fiiree rek waras na cee gaaw a nangu xaat yi sëñ bi wax donte xamagu ko baat bi rek kii man la moom ndax baat bi dudul baatum mbindeef du baatum nit xanaa wax ci Touba sax nit ku koy def nii tey nit nii simple doo siñ bi da ngay mujj dooj sax da ngay dooj ndax lu yëfi mbindeef moo tax yëfi mbindeef nga dugg ci loolu mooy waane Touba yëfi yàlla la moo tax alxuraanam ji ci la ko indi ba demee ko suut maam Ibrahima te nga mu ne allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu maab allahu akbar gaa ñi ma gëm daal tey jëf-jëf ju sell tama nangu ko maa leen dig Touba ak mujj gu rafet delluwaay bu rafet kon jëmmi Touba daa am lu muy firi bari nay firi nag wallaay ndeysaan am na ñu ne Touba baat bi rek day firi ak texe am ñu ne Touba baat bi day firi jëmmi àjjana wallaay ndeysaan am ñu ne déedéet ëpp na loolu Touba day firi genn garab ca àjjana joo xam ni mboolem àjjana yépp garab googee moo leen tiim di leen keral nga xam ni kon benn baat la nga xam ne moo ñëw ci alxuraan benn yoon la ñëw ci alxuraan beneen baat ba maam yàlla da ko làq ca surtu Ibrahima nga xam ne bi mu naan wa daraballaahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha shaabitun lu mu ca teg wa farxuha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha wa yadribullahu lamsaala linnaasi la'allahum yatasakkaruun nga xam ne foofa suñu borom day misaal ci kalimatan tayyibatan muy laa ilaha illallah bi ko yàlla misaalee Touba rek nga xam Touba lu rëy la baatub laa ilaha illallah la yàlla misaale Touba ka shajaratin tayyibatin Sëriñ Tuubaa nee na njëriñ yëpp mi ngi ci biir laa ilaha illallah alxulumu naafiatu kullaha fii laa ilaha illallah wallaahi mbooleem xam-xam boo gis mu am njëriñ mi ngi ci biir baat boobu suñu borom ne kalimatan tayyibatan googu nga xam ne kuy dugg ci lislaam ci ngay dugge gëm koy tax a doonub jullit weddi ko tax a doonub yéefar gone bu juddoo balaa amu tur danoo nodd fii liqam fii wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kàllaama googu ni mu réyee nga xam ne yàlla waraloon na àjjana ñi koy wax moom la yàlla lay misaale shajaratu Touba boo demee ci xaarifuuna billaahi yëpp aaya boobu loolu de moom lañ ko firee wane na ni war naa mën a ne xam lu tax baat boobu nga wax alxuraan nee na bu ngeen dajal woon géej yi ci àddina garab yi ci àddina doon xalimaam waaw ngeen di jéem a bind njariñ yim làmbool laa yi jeex xalima yi jeex te du ngeen jot laa ilaha illallah muy benn yàlla misaal ci shajaratu Touba moom la misaale Touba moom la misaale jëmmi Touba ñu firee Touba àjjana ndax Touba lahum wa usnul maab ndax sun borom dafa wax ne innal lasina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan ñu ne comme que innal lasina amanu wa amilu salihati la wax fële mu ne al lasina amanu wa amilu salihati Touba lahum fee mu tudd àjjana ñu ne kon Touba jëmmi àjjana ci boppam mooy firi Touba wax nañ dëgg ci biir jëmmi àjjana bi muy firi Touba muy àjjana yenent bi nee na jëmmi Touba du mbirum mbindeef bàyyi leen Touba ak yàlla ñu ne ko lu tax mu ne Touba ñu ne mu ne shajaratun fil janna arashaha Allahu bi yadihi wa nafaxa fiha min ruuqihi wa inna ashanaha la tura min wara'i aswaril jannati tunbitul quliya wa shimaaru mutahaddilatun ala afwahiha wallahi Mustafa yi wax de sallallahu alayhi wa sallam nee na Touba du mbirum mbindeef mbirum yàlla la mu ne garab la gu nekk àjjana ñu ngay xalaat garabu mango ga ma gis fee mu ne déedéet garab gi yàlla moo ko jëmbat suñ borom bi yadihi ci loxoy boppam ya la ilaha illallah loxo yàlla nag lu mu jëmbat loola jëmbatu dana dëgër xam nga yàlla bu doon nit la daa fan loxoom
yàlla suñu borom maa la ko wax. man de gis naa ñum duma ci luñ sikkal ci loxoom donc. déggoo li mu wax Iblis. maa manahaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya. am ñu ne wàllu xiinoo bi maa xaaloo bal yadaahu. waaw ma bu soostaani. waaw tey rek ma duma leen. waaye Iblis noo mën a weddee loo xam ne maa ko sàkk bi yadayya. sama ñaari loxo yi. yàlla ne na nga xam ni kat wal xayru kulluhu moo leen ngënee li sama loxo laa ko téye. ndax bi yadikal xayru. la alquran wax allahumma malikal mulki. tuutil mulka man tasha. wa tanzihul mulka mimman tasha. wa tuhissu man tasha. wa tudillu man tasha. bi yadikal xayru. wallaahi moo leen ngënee li jàmm ñi sama loxo laa ko téye loxo yàlla rëy. alqudratu. waaw. tabaarakal lazi bi yadihil mulku. bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. kon yàlla. ci loxom ba fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in yàlla yonent bi ne Touba yàlla nga ko jëmbate nag ci loxom yi. xanaa doy na nga xam Touba du yëf mi def bokkoon. wallaay te téere yi nee na lu ne da koo sàkk ci kun ba mu des ñett. ñu ne ban ak ban la ñu ne maam Adama. men. lawhul mahfuz. ak garabug Touba. garabug Touba googu yonent bi ne kon domaine réservé la muy benn. yàlla bi mu ko jëmbatee ci loxom xam nga lu mu ci def. wa nafaxa fiiha min ruuqihi yàlla moo jël ruuxam gi. ca ruuxam ga. moom yàlla ca la ëf garabug Touba. kon Touba day dund. xanaa kon Touba du mbirum mbindeef kon. du mbirum mbindeef. xam nga garab goo gis. fii lay saxee ci kaw suuf. reen ya féete suuf. waaw reen yi de suuf lay baaxoo féete xob ya féete kaw. garabug Touba du loolu. Touba deful reen yaa nga jàpp ca yàlla. demal ca silkul jaww juróom-ñaareelu asamaan fëtt ko. fa la reen ya jëm. waaw daa di xob yi. wàcc ci suuf. bu doon ci noonu dañ naan lu mel ne lu juutu. daa juutu. maa yëg nga ni àjjana goo mën a dugg. ci àjjana yi. garabu Touba da lay tiim. kon garabu Touba rëy na. yamul ci loolu de. yàlla bu bëggee soppi njëlu ko waa àjjana. mi ngi leen di soppi la njël ga cax meññee fi garabi Touba. tuuti ukulaha kulla hiin bi isni rabbiha. yonent bi ne Touba shajaratun fil jannati masiratu ma atihaami nee na dox 100 ans taxul nga jeexal keroog garabu Touba. Touba du ñu doon genn àjjana ëpp juróom-ñaari àddina. Touba nee naa la bu wàccoon ci kaw suuf sanc Touba jàll. waaw def na lu ko kenn dootul def. vraiment jëmmi Touba sëñ bi daa ber yàllaa ko ber mu beru ci ay waxam beru ci ay jëfam beru ci turi dëkkam. nan ko ber moom Ahmadul Xadim nan ko ber. yonent bi ne shajaratun fil jannati masiratu ma atihamin. son étendue équivaut à une marche de 100 ans. wallaahi. waaye shajaratun fil janna masiratu ma atihamin. shiyaabu ahlil jannati taxruju min akmamiha sunu yére yi. nga xam da ngay dem sa tailleur ba. waaw jëndu piis. dem ñu ñawal la. nga tànn modèle. yonent bi ne loolu amul àjjana lu fa am mu ne xobi garabi Touba mooy doon tusi ya ngeen sol ay sur mesure lay doon du jaar ci tailleur te benn du xat te benn du ëpp. mooy tiite yi mooy bernde yi. dañ saa léeg-léeg nga gis ku sañse. waaw nga xool ko mu sol lu rafet. waaye sañsewul daa sol lu rafet ndax mbubb ma du ko ëpp. sol lu la ëpp moom ci la léeg-léeg nga gis nit ku sol lu rafet te sañsewul ndax mbubb ma da ko xat. muy lëfër rek moom. waaw yëf yi rafet na waaye rafetul ci moom. loolu amul àjjana. xam nga lu ko yàllay saafara mooy meññee fi garabi Touba ak xobi garabi Touba. sur mesure la koy def. sur mesure la ko yàlla def. sëñ Saliou gis nga kon ni Touba maanaam du domaine mi def. yéen tamit kay neen Touba liman amana bii walam yaraw nii. te loolu garaaw na lool. Touba liman wajada. fii sahifatihi istighfaran kasiran. képp ku yàlla jéggalul doo am garabi doo am Touba jëmmi Touba. kon li ma jaaxal mooy ña moomi Touba. dañ may gëm te duñ ma gis. ma ne xaw ma ñaan la waaye ñun de gisuñ ko waaye gëm nañ ko. wallaay ndeysaan sëñ Saliou nag tur woo wii. la sëñ Touba tudde dëkkam bii. du duggagul nag ci rapport bi tur wi am ak dëkk boobu waaye nee na wajxal hu yaa rabbi wajxal ilaahi maskani Touba abat misla ismiha te nee na ko defal ma ko mu mel ni sa Touba googa. day misaal turandoom ba di Touba googi. kon Touba daa ñëw di symboliser Touba gii ngay junj mu yëfi yàlla wax lii nag loolooy dégg ga ca war. te loolu la jotaay bi di leeral bu soobee yàlla. te jotaay bi fas na ko yéene leeral ci alxuraan ak sunna. jotaay bi moom bil xuraani wa sunnati rek. mooy alxuraan ak sunna amul mag mu baax nee na ma. ak li mag di baax na weddi gee bari. waaw xam nga daa métier mu bees mu tudd weddi. waaw fa man shaa fal yu'min wa man shaa falyakfur rek. waaw nga xam ne boo gisul koo weddi sax da ngay dem ca commentaire ya. waaw naan di xool ku dugal ba nga commentaire. waaw li mu wax yëgu ko dëgg la waaye wax ji yëgu ko. ni mu ko waxee amul kii. da ko war wutali dalil. nga wutal ko dalil ñu ne dalil sax kii waaye gëmu ko. déedéet mucc jafe na. looloo tax jotaay bi. indi tey ci Touba gi. am na ñoo xam ne bu ñuy weddi. duñ xool li nga wax de. dañ lay gis rek daal di commentaire. waaw waxul dëgg te digguwul la sax. yaa leen ci yàlla musal. tawat la sëñ Saliou. jotaay bii. kon jotaay bi ci sëñ Touba gi. fas na yéene nag incha allahu rabbi. mboolem ci yi ñu andi ci biir sëñ Touba ak Touba. ci Serigne Touba gii di xew fii ci Xéwal TV. moo tax ku ko wutee man Xéwal TV ku aboneegul gisuma la mbaaw. waaw doo dégg yii. waaw doo dégg ci yii. yëpp fas yéene naa leer bil qur'aani wa sunnati. ci alxuraan Serigne Touba ak Touba ci alxuraan ak sunna.
mu mel ni sëñ Saliou. kon juróom-ñaareelu jotaay bi. incha allah ñoo ngi leen di jox dig daje ci. li sëñ Tuubaa ni ku bëgg a aje Màkka te amooloo aje. xajju ilayya fa baytun kahbatun nusibat. wa saahibul bayti hindi wal xamaa xurima. wa xajjatan. limaam bi dofin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. wax jooju mu ne ku ñëw Tuubaa aj nga. te am nga yool ba. mooy doon umra nga. juróom-ñaareelu jotaay bi ci lay ñëw. incha allah rabbi fas ko yéene indi ci alxuraan ak sunna. bil qur'aani wa sunnati. incha allah. kon nag tawil lana. humrana. sahih lana. badana. wahab lana. rushda. wa tawfiqa. yallaahu. wa salliyan ala nabi wa sallimi. waqdi bihi xaajata kulli muslimi. jërë ngeen jëf. يبارك المنتظم